tey dañ ñëwoon pour def benn forum bu ñu tuddee forum sur la gestion participative ñu jëm ci ndax dañoo jëm ci budget bu bees 2023 te budget bi nag bu ñu ko waree def yoon def nañu ne balaa 31 décembre dana ngeen ko voté avant vote budget bi aussi war nañ def un mois avant pour def lu ñuy tuddee débat d'orientation budgétaire loolu yëpp nag balaa ñu koy def le forum bi ñuy def tey dafa nekk ci li nga xam ne si daanaka sax yoon dafa ñu ko xaw a sant ngir ñu oote forum boo xam ne dinañu oo askan bi yëpp askanu Yeumbeul Nord bi ñu jiite ñu toog waxtaan joxe seen i xalaat association yeeg imam yeeg délégué yi couche yi ñëpp acteurs yi fi nekk yëpp ñu oo la ñu daje toog waxtaan ñu ne kat way maire bi ñuy fal am nga programme techniciens yi nga nekkal xam nañ li fi nekk mais du tere chaque fois bu ñu wootee budget ñoom dañu war a toog ne kat xëy na lii bëggoon nañ ko lii bëgg nañ ko lii bëgg nañ ko mais jàpp nañu lii mooy suñu priorité lii ak lii ak lii ak lii ak lii loolu lañ leen def tey moo tax tey ñu def forum bi oo askan bi Yeumbeul Nord yëpp ñu ñëw toog waxtaan ku nekk ñoom jël na kàddu jël plus de 40 intervenants jël nañu ku nekk li nga bëgg a wax li wax nga ko jël nañ ay notes déglu nañu leen incha allah bu ñu fi jógee nag tey dinañu oo administration ñoom war a liggéey adjoint maire yeeg l'ensemble du conseil municipal ñu càmbar loolu xool li askan bi bëgg te jàpp ne mooy seeni priorité fi mu toll nii ñu boole kook programme bi nga xam ne moom la ñu wanoon askan bi boole kook li ñuy dund ak ñoom chaque jour ci terrain bi boobaa bu ñu ko boolee jàpp nañu bu ñu demee 2023 dinañ tegal budget programme boo xam ne xëy na bu jëlul lépp en charge aussi li nga xam ne mooy priorité wu li ñu jàpp ne mooy ay yi ñu war a taxaw temm nañ ci jéem a taxaw loolu moo waroon tey ñu oote forum bi te déglu nañu ñëpp vraiment déglu bu waaye priorité bari nañu priorité bari xam nga Yeumbeul Nord boo bëggee dëgg-dëgg lépp ay priorité la en toute sincérité commune la boo xam ne lépp loo jël rek xëy na kay priorité yi ñu ñooy toog na xool nañ jiital bii teg ci bii teg ci bii teg ci bii mais lépp priorité te ci forum bi wane na ko incha allah nañ ci taxaw def un document boo xam ne dina am suivi par rapport ak ni ko askan bi bëggee par rapport aussi ak ni ko programme bi ñu fi wane woon ni mu ko tëralee ak technicien ñu xalaat ci ba jéem a doxal loolu. loolu aussi maa ngi sant bu baax assistance bi ndax biñ ñëwee sànq ci tàmbali forum bi dama ñaan ñëpp ne leen lépp li nga xam ne moo jëm ci 23 hectares yi ak li nga xam ne mooy wàllu foncier bi ma ñaan leen ñu bañ koo débattre tey effectivement ndax suufu Yeumbeul dafa yitteel waa Yeumbeul 23 hectares yi nga xam ne mooy cooy dafa yitteel waa Yeumbeul ndax suufu Yeumbeul la mu nekkoon aussi benn point boo xam ne point bu ma dugaloon ci sama programme la ne dinaa saytu suufu Yeumbeul Nord yëpp loolu nag dañu ñu ci te ba léegi ñu ngi ci moo tax bu ma ñaanee waa forum bi ñu nangul ma ko ma jox leen rendez-vous maintenant le mercredi 30 novembre incha allah dinaa wax ak askan bi li nga xam ne si mooy li nekk ci li ñu gis ci suuf si précisément la ñu gis ci 23 hectares yi loolu nag waroon naa ko def ci tàmbali gi def li ñuy wax état des lieux mais xëy na bu boobaa naa expliquer bu lu tax état des lieux bi defuma ko boobu ba tey ma xaar ba tey ndax am na lu tax ma def ko te boobaa incha allah le 30 novembre bii di ñëw dinaa wax ak askan bi wax leen fi ñu ci toll ci gis-gis ci état des lieux bi fu ñu ci toll ci gis-gis sur le foncier de Yeumbeul Nord fu ñu ci toll ci gis-gis ci le foncier bi nga xam ne mooy tel askan mooy le 23 hectares bu ñu ci jógee nag lu ñu ci jël te décision dinañ ci waxtaan ak conseil municipal bi ak ñu ci war waxtaan li ñu ci war def yëpp dañ ko def ba lépp li nga xam ne mooy lu Yeumbeul moom lépp lu Yeumbeul moom dinañ ko war nañ ko xool na waa Yeumbeul lii na ko moom fii la nekk muy suuf si ak leneen lu lépp incha allah nañ ci waxtaan ak waa Yeumbeul mais je vous donne rendez-vous le 30 novembre incha allah ci waxtaan ak xam nga projet yi fi nekk moom toujours ressource du doy am na loo xam ne projet fi nekk bari nañu mëbët yi bari nañu li nga wax sànq urgence yi ñàkkamti bari nañu mais loolu am na yoo xam ne dinañ góorgóorlu jël ko ci budget bi li budget bi mën a jël dinañ ko ci jël am na loo xam ne fonds yi nga xam ne jóge na ci état bi dinañ ci jël mooy fonds de dotation yi à travers la PACAS et autres fonds projet yi mën a jël yëpp dinañ ko jéem a jël en charge bu ñu ci jógee aussi jéem a ut ñeneen ñu mën a jàppale commune bi à travers ay partenaires ak képp ku ñu mën a am ku ñu mën a jàppale ñu mën a fexe ba mobiliser ñoo ñëpp ñu jàppale ci jàppale Yeumbeul Nord ci projet ndax projet yi bëri nañu te ressources yi néew na loolu nag je pense que liggéey la taxawaay nañ def suñu kamtalaay kattan ba fépp fu ñu mën a jaar ba mobiliser ay ressources dolli ko ci ressources yi nekk ci budget bi pour projet mën a réaliser incha allah nañ ci taxaw nañ ci war a taxawee